lu mu bon xaalis bu bon bi nga xam ne dugal naa 200 millions xaalis bu bon la naa si récupérer 100 millions mu nekk lu lew lu taxaw ba fay lu lew mais mu nekk lu taxaw lu mën dugg ci économie bi mu teg ko ne raxas naa 200 am naa ci 100 millions moom mu jëloon xaalisam liggéey ko dugal ko ci économie bi entreprise am daanu na ñàkk na 200 millions ñàkk na emploi ñàkk na également investissement li mooy danger blanchiment d'argent du lu ñuy fowee moo tax il faut impérativement cette question de blanchiment d'argent faux billets bi ñuy wax nii bokk na ci les premiers éléments de flux financiers illicites et encore une fois c'est l'honneur de la gendarmerie nationale qui est en jeu et le forum civil interpelle tous les hauts gradés de la gendarmerie sur cette question-là il faut que ñu je suis tëddee jaaxaanaay li fiy luubal ci xaalis bari na sànq wax naa leen budget programme am na ci programme boo xam ne fii ci Sénégal li ñuy tudd xaw ma programme de défense économique xaw ma et sécuritaire est-ce que xam nga ne am na un haut fonctionnaire boo xam ne ci turam lañ def montant wu 5 milliards mu war ko récupérer 5 milliards j'ai dit un haut fonctionnaire de l'État ça se passe au niveau du programme de sécurité de défense économique et sécuritaire 5 milliards de francs CFA ci turu un haut fonctionnaire de l'État ana justice où est la justice dans ça le combat contre les flux financiers illicites du combat wu élite mais combat wu citoyen la du combat wu élite combat wu citoyen la wax ji nag mënut a neex parce que fi ñu toll la fi ñu bëggal Sénégal la fi monde bi toll la fi Afrique de l'Ouest toll la bu ñu tegul Sénégal ci dëgg njombe mën na fay am amul fu ñu làqoo fu ñu mën dem amuñu ko donc li ñu am as tuut nañ fexe ba yaxanal ko bu bañ a dugg ci ay poos benn nit ñaari nit mais Sénégal yëpp jariñoo ko te li may wax bu ko neexee tey juge bi suba mënuma 5 milliards foo ko teg su ma woowee tamit ñu demaat ci